adina to salam ay dekk tawfiq ku sheikh becho jamu sheikh saliwa adina to salam kër seigne bëccu di jëf ci seigne salim bokk talib yu gëndoon ni yeen ngi fi ci madina salam nagu seigne salu ci ndigal yaangi ni yex ci na pënc baay ni wa bass da tamalé nañ ci bi dem ci guddii wa bass tamalé nañ ko yeen ko gëndoon ni madina to salam ay dekk tawfiq ku sheikh becho jamu sheikh saliwa dem batay ca fajar ba legui ñu ngi ci all bi doon wutu won nagi ndax ku ne xam na jëndul nañ ko waye demb lañ ko jëli wax deug yalla ak koor gi waye sat nañ señ tuwa bax di ñaan señ tal digal tur ñak do tewé ñu ngi koy waaj nak ñu ngi koy waaj ndax melna la yef yi ñew na dañ leen xont xont leen tay xont leen suba ñu lek ba sul bu ginaaw suba di la 15 ñu doko tambali ci ci dem la dem la sey dem la 17 avril ni nak bañ ko andal moy ku melni sunu makum talib bi di alhaji sek di seigne bass ndiay di seigne sal tal di cheikh mbay bi xamé mom da fété ci bouger nek touba ñu santat bu baax seigne sal diko ñaan mu yag fu rooti ndax ñu day suñu xel da dal ndax ñun li ñi dulal moy li ñu seigne bayto yar tokkun ci ñu sax ci diko defal sa su ne seigne sal nak sat nañ ko bu baax ndax tek na boom ca boy boy ga fi liggey bu toll ni tollu fa won dedet tollu fa won de buñ ko waxe nit kat da nañ japp waye serigne touba tay bi ne lay gatchal dembam te mom serigne sal mi kat day mom moy mbegum serigne becho te moy taruk cheikh becho moy mbegum boko xole lolou la nga gis ci mom kon ñu ngi ni di wacc bu sey ya nga ñew do fasiyene berde wa bu gep di wax mbok talibe yi nonu ma sendo ñaanal seigne sallu digal ci mu yag flo ci wër may sakku jëwru ñu wañi ak jëwru ñu daara yi ñepp nañ ci la ñew ta xamé digal la ngo ñu ngi wax ni ñun la jëwruñ papa ndjay jëwruñu seigne sallu ciul fi ci madinatu salam coordonner liggey bi nga xamni ñun ñepp mom lañu and ngir jëm ci 17 avril di fukki fan ak juroom ñaar ci wëru tubaab di 1946 di dajé ba waaw mom organisation bi day tambali na depuis bobu ak légui ndax ñi sa ginnaw nga gis ñuy wacc ñi moy wa sangam yi nga xamni indi nañ leen fi ñu and ak ñom liggey bi mbolo mi ñu tollu ci ay danaka 70 75 et quelques personnes ñi ngi ci biir ñi ngi ci biir dekk bi ci yenen barab yi ñu leen yobbu ñu and ko ñun lu jëm ci walu bass bi ñomit logistique ñew nañu bik ci guddi yek si nañu gis nga ko bass bi sampuna ba gañangi yegal bass ci kaw nagi yeksina ci fajar bi mu ngi nonu jeuriñ adrar yi wacce and ko jeuriñ saltal mu melni lolo yekse gum ci walu liggey bi bolé ko ak ñiñ ko andal wa service d'hygiène ñew nañu def nañ seen liggey nim leen waré ba ñom matal nañu
demb yi gendarme yi ñew nañ fi brigade yi am fi ci mbour commandant yi ñew nañ fi and ak capitaine bi ren ñu ne dinañ ko defé no xamni buñu jigé dinañ xam ni yeb yi soppé ko lool nak nu ngoy sante serigne saliw ndigal mi nga xamni mom la loxom jëti fep ci doole serigne cheikh mbacké jëmmi serigne saliw ba niñu ko doxalé ren mu sopp man da babu diop bokku touba université nek fi ci dëkkum bi madinatu salam seigne bi ciural ñu ñu nek ci liggéey bi waccayu bis bi bop ba légui ñu ngi ci mak mbokk talibé yi ci kër bi ci ndigalu Diourine Ousmane Fall Sall comme ni ngeen ko gissé wa UCG ñu ngi fi 4 jours ak ni ñom ñu ngi fi di yéssal kër gi di ko nettoyer ba kër gi fu tolni toar kal ak penc mi ak dëkk bi yëpp danaka leneen li ñu mëna wax ci jëm ci organisation bi moy yéssal gi nga xamné ñu koy yéssal kër Serigne Bédio bi ci walu peinture ci walu plomberie ci walu électricité melna né yéssal nañ lepp bam yéss tak ci njitalu Diourine Ousmane Fall Sall man nak fima fété moy ci walu collation bi bokku ci commission biñ tuddé commission accueil melna né ñun ñoy dalal gani ñoy dalal mbokk talibé yi té li tax ñu naan dëgg dëgg bernde ñun ñi la ko Serigne Touba fétalé ci bis bi wajé nañ ko wajé bo xamné mësu fexé wu ñëpp dinañ xewlu xewloti waaw li jëm ci walu ndogu yi wajé nañ ko wajé bo xamné fu way tok ndogu yi dinañ la fekk ak ay xewal ak ay bernde ci xéet yëpp nak motax 15 16 ak 17 yëpp mom fi ñew di nga xamne wax fu deug yalla Serigne Sall Ndigal ciun waj na bis bi waje na ko no xamantene musu fe xew waaw dekk bi yepp nga riir mbolo ma nga ñew gan ya nga ñew ñu ngi leen di wajal te wax fu deug yalla gis nañ ne loxoy serigne bi mu ngi ci waaw ñun mom lott nañ lool waye mom mi ko mom momal mom momam mom momal bopam bis bi matal na lepp lepp mat na nag yi ñu ngi fi maté nañ ko sekk waaw matam yi mu ngi fi waaw ndox du fi manqué ndox mu sedd du fi manqué wéru koor lañ nek kenn du fi mar inshallah waaw koor du fi japp kenn ba ngay son ndax lepp wajal nañ ko gani seni dali yes na pek waaw mom dal sant nañ Serigne Saliou Mbacké gaay ñu ngi wajé no xamné wax fu deug yalla xari bari na ginar yi ay jooni ginar dinañ ko défar fi ci bis bi inshallah waaw nag yi toar fa kal gilem yi waaw sant nañ ay boli pitax di ngeen ko fi gis inshallah waaw Serigne Saliou Ndigal Thione yalla na fi yag te wer jerejeuf waaw Serigne Saliou Ndigal Thione yalla na upp ndam fa Serigne Bédio amina amina waaw ngeureumal Serigne Touba yalla na sax ci ñun di rogalat bis bi yalla bu ci ciat duggu amina amina Serigne Cheikh Saliou Mbacké yalla na fi yag te wer amina Serigne Moustapha Mbacké yalla na fi yag te wer amina jerejeuf